yéen a ngi teewlu seen bii di Liberté TV xibaar yi wóor te gaaw ci tàng-tàng bi ñu ngi lay ñaan nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi vidéo bu dëggu nga bokk ci ñu koy njëkk a am. salaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen joxati seen wàccuwaay di leen wax nag yéen a ngi safoo seen bii di Liberté TV di la fàttali nag bu fekkee yaa ngi soog a yem ci ay vidéo bi nga daal di abonné wu te activer cloche de notification yi te nga like vidéo te xam ne lépp luy actualité bu jëm ci Sénégal dañ koy waxtaane moo xam nag mu soxal bi si biir réew mi wala nag lu génn bitim réew dal leen ak jàmm nag ba tey di wax ak yéen ci xibaar ginnaaw nag sëriñ Modou Mbacké mi di sëriñ Abdou Mbacké mi di sëriñ Ousmane Sonko moom nag jamono ñu toll nii nag maanaam internet bi moom la ñu daal di amee maanaam ak révélation yi nga xam te ne mi ngi koy def jëmale ci ndongam loolu di Ousmane Sonko maanaam taxawaay bi nga xam te ni am na ci jamono ñu toll nii moom di sëñ Abdou Mbacké yaakaar naa instant bi ñu toll nii moom sonn na ci li nga xam te ni moom mooy Sonko ni mu nekkee nii moom mii di mi ngi ciy daal di def ay révélation yu am solo. yaakaar naa ni moom mi di sëñ Abdou Mbacké chaque jour instant toll nii nag mënta toog li nga xam te ne moom mooy ay jours yoo xam te ni génnul wax ci li nga xam te ne moom mooy jàpp gi ñu jàpp Sonko ak grève de la faim bi nga xam te ne nekk nañ ko ngir nag di ñu bàyyi ko ci anam bu nga xam te ne anam bu mu gën a gaawe ndaxte nag moom mi di sëñ Abdou Mbacké jamono ñu toll nii nag taxaw na temm pour nag bokk ak Ousmane Sonko métit bi nga xam te ni moo dal ci ndoddam ndaxte nag moom mi di Ousmane Sonko moom mi mooy sëriñam